bakkan bi ni ko sunu borom bindee da koo bind def ko mu diggu doomu ganewaalewul àddina ak xam-xam bu ko mën a musal ganewaalewul àddina ak man-man bu ko musal ganewaalewul àdduna ak xel mu ko mën a muccal waaye yooyu yëpp nag day màgg ndànk di évoluer ku ne xam na ni ab liir tey ku ñëw ni ko àttale histoire yoonam newu ci lii nit ñi wax naam mu ngi koy dégg sax waaye digg gu oyof munu cee intervenir munu ci dara bu nekkee itam xale mën naa dem ba toll foo xam si sax bu day raam jëm ci lu koy gaañ foofu yëpp xamagul ba yàgg xel mi évoluer ndànk nag di tàmbali di takk nga gis tey mu tàmbali xar kanam di xàmmee nit koo xam si boo gisee da koy jooyal xam ni kii yaayam la gis nit koo xam si da koy faral di ko tiital bu fu ko gisee rek day tàmbalee daw diggante boobu nag wayjur moom man ko bëgg war naa tàmbali nag ci boobu diggante ko yim bëgg mu màggaale ko yëpp mu gis wayjur yi di ko def wayjur yi miinal ko tàmma gis wayjur yi uuf ko nii di maye tàmma gis wayjur uuf ko nii dagg mburu di séddale ñëpp toog di lekk mu gis noonu boobu booloo tàmbalee gis wayjur yi ni mu nangoo sonn ci liggéey ni mu koy tegee nekk ci dañ yëkkati bool bi jëm teg fee jël kuur gi def nii dëbb fee raxas nangam mu koy gis loolu lépp su màggaalee dina nangu coono dina mën a muñ dina nangu bokk waaye waajur yi da koy uuf di saaga ndey léeg-léeg mu gis wayjur yi teg ko jàpp nit dóor wala mu gis wayjur yi léeg-léeg def yu fi salte ndax am nay bët wa ja'ala lakum sam'a wal absaar di gis yooyu yëpp day màggaaleeg loolu kon daal képp koo xam si tamit bëgg nga sa doom mucc doon nit ku baax a baax da ngay tàmbali yow mi école bi njëkk di ko wan lu rafet doom boo ko xasee ba am da nga ko war a respecté bari na ci yaay yi sax ñoo xam ne gis naa ñuy def lu ëpp a def di ànd ak seen doomi jigéen yi ndaw di sangu muy gis sa awra te sa doom la wala nga futtiku sax léeg-léeg ni nga mel moom doom ji màgg na léegi ba tàmbulee kii mu lay gis yow ci biir néeg jigéen dafa war a respecté doomam doom ji ngay am xamoo wàllu yu la xamoo xodu zaman la xamoo lu mu doon warut a gis sa awra waroo koo nàmpal ci yenn melokaan yi def yaramu neen di nàmpal sa doom yu bare yoo xam si dara jaaduwu ci léegi nag loolu moom jaww jooju ngay xeeb noonu jaww jooju lay màggale nga gis xale yoo xam si dañuy judd rek ñàkk kersa gaa yi naan dañuy judd rek ñàkk kersa comme léegi moom daa judd rek ñàkk kersa fu mu war a jële ñàkk kersa gi baa du ko jiiñ télévision bi ndax moom seetaanagul télé baa du ko jiiñ nangam wala nangam kër gi rek la jëlee ñàkk kersa gi jàngal xale saaga ndey léeg-léeg xale uf ko nii di saaga ay ndey lum kii saaga ndey moom itam da yaakaar ne saaga ndey noonu la rek te gis xale yoo xam si jaay ñàkk tegin kon daal tàggatu mooy musal doomu adama ci lépp li ñu wax tàggatu rek fexe xam yaay kan nag gis sa bopp bokk ci képp koo xam si da nga naan man dama ku ma xamul ma xam sama bopp wala dara da ngaa rëy rek doo kenn ab jaam nga rek xam sa bopp ba xam sa bopp daj daal mooy xam ne yow jaam nga rek am ko waxoon ni xam sa bopp mooy dëgg xam ne jaam nga yow loo mën a am waaye dafa wax xikam téere la wax xam sa bopp dëgg-dëgg mooy nga xam ne ab jaam nga rek boo xam ni fi jaam yëpp di jaar nga jaar góor ak jigéen ñoo la jur gane nga àdduna muuma mun a goo wax sa dégg demeewul noonu loo def dañ la koo defal sang la di dagg say wee di def lii yu am solo la yoo xam si doomu aadama daf ko war a bàyyi xel am na solo daal tàggatu am na solo bàyyi xel ci bare daal am na solo